bul fàtte abonné bés koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah. dafa am benn vidéo boo xam ni mu ngi tàmbalee viral ci internet bi sunu wéyjur Serigne Ibrahima Khalil Lo yàlla na sunu borom yàggal ak dundam wéral ak ci ay cëram wax ko ci jàngum alxuraan mbooloo dajaloo fii séddoo alxuraan ñetti nit kenn ku ne jàng ñaar fukki isib wala fanweeri nit kenn ku ne jàng ay isib ci biir waxam mu ni loolu baaxul indi nag ay adillaam ci xelu boppam maanaam néewul yonent bi nee na moom ci bii yoon néewul saxaaba yi nee nañu waaye nee na ni mu koy tegtalee mooy kon lu mel ne julli ak lu mel ne woor kon nee lu tax julli kon ñu mën koo bokk bu kii jullee benn rakka kay julli benn rakka te ci biir wax ji moom tontu na boppam ci faqra'u maa tayassara minhu faqra'u mbooloo lay digal su ñu ñëwee kenn ku ne nañ ma jox jukki sàngam ba jukki sàngam loolu mooy maa tayassara minhu ñoom ñëpp àndandoo jàng te alxuraan li tax du bañ ñu séddoo ko jàng ko wala jàng leen li ba beneen yoon nga jàngaat li ci des li tax alxuraan du ko bañ mooy alxuraan moom ci boobu noonu la wàccee moom alxuraan wàccee ndoowul benn yoon par dogot mooy ñëw par aaya léeg-léeg saar bi fi yonente bi jógee itam alxuraan nekkul woon kaamil bu nu dajale dañ koo dajale ci ginnaaw yonente bi te ñi ko doon bind itam ci jamonoy Aboubacar ni Siddiq ak ñi ko doon bind ci jamonoy Ousmane ibnu Affan mbooloo lañu woon kii bind lii kii bind lii kii bind lii teewul ban ko boolee mooy kaamil tey jii nag kee jàngale nga ne buñ ko boolee du kaamil loolu luy dalil bi di ko misaal ci julli naan xanaa kon yaay mën naa julli benn rakka doom julli benn rakka julli ni ñu koy defee nii la ñu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee kon du yoon nu koy defee neneen alxuraan nag moom nii ñu koy jàng nii lañ ko yonente bi jàngale nekkul yonente bi saa bu daan jël ci alxuraan rek day faaw mu wax kaamil bi lépp sañ da daan jël ci biir su ko neexee benn aaya donc wax ci beneen yoon mu jël beneen aaya léeg-léeg mu dugg ci aaya bi génn ci saar woowu dem ci beneen aaya kon loolu gisuma kenn ku ko tere maanaam sama baay bi moom xelum boppam képp lay waxee nii nag waaye nag bu dee xel képp moom du doy de xanaa ni yàlla nee na wala nga ne yonent bi nee na te loola wér ñu nangu waaye li ngay misaal fii moom ba noppi naan pas-pas di su ko bokk pas-pasu lislaam jullit ñëpp ko bokk pas-pasu iman jullit ñëpp ko bokk lu tax di su ko bokk kay dañ koy bokk kay li baax lépp mën nañ ko bokk mën nañoo ajal nit te yooyu ahadis yi du jeex nag yi may wax nii lu ma ci wax nii ahadis yeeg delluwaay yi dañu jeex waaye liñ ciy jublu moom day simple lool ci ki koy dégg ngir mu xam ne lii wérul alxuraan tey jii bu fukki nit ak juróom toogoon kenn ku ne jël benn jukki jàng ko xarfu nekk ci alxuraan daañu la ko fay ginnaaw loolu itam luñ ci tàllal loxo suñu borom ni ko ñoo ngi def tawasul sa kaamil bi sa alxuraan ji ñaan la nangam yàlla mën na koo nangu amul fenn fu yàlla waxee ni bu ma wooyee du ma wuyu la ma wax yonent bi rek mooy bu la sama jaam yi dee laaj ñeneen jege naa te danaay wuyu ku ko woo ci alxuraan mu wuyu la te ni ñuy wax ni comme wa an laysa al insaanu illa ma shaa loolu ci biir julli laa lay delloo nit bu fekkee benn rakka ci julli bu imaam bi jamu jee nu muy def dana sujjóot wala sujjóot moom benn rakka rek la fekkee ci julli gi fekk imaam am xabli yu wala baadi yu day waraale kooku wala déet ki nga xam ne si niyatul iqtidaa bil imaam la topp ci ginnaaw imaam rukoo mu siggi kooku dana am julli wala du am julli yëf yi moom doy na waar de dafa mel ne day am luy gane si ci biir waxtaan wi loo xam ne xam-xam taxatu koo jóg waaye lépp loo xam ne gis nga sunu borom mu doon tedd nga ñu defal ñenn te defalu la ko su boobaa nga di ko xarab ak itam topp naar yi toppin woo xam ne ñoom gëm-gëm sax desetul ci ñoom boo fa demee si ñu ay nooskat rek nga fa fekk waaye seen xol yi daanaka ci lu bari ci dëkk naar yi ndax lan dàq mboolem lu sacré rek ñu dàq ko ci diine ba ci alxuraan lii day tayaloo nit ñi ci jàng alxuraan te lii lu dagan la lu rafet la mënoo indi kenn mënta indi benn nas daa weddikat yi moom dañoo koy kenn imbul benn nas bu yent bi tere mbooloo jàng alxuraan kon masalam xilaafiya la waaye kenn àggul ci araamal wala mu tere makruh rek ngay déglu ñii dañ naan bu dee ci benn baat ñoom ñëpp ñuy jàngandoo dagan na da wax ñu ci dara waaye bu dee kii day jàngalee kee di jàngale sib nañ ko te loolu néewuñu la yonente bee ko wax de waaye ay nit ñooy wax ne sama gis-gis man nii ma gën a
yooye nag moom bu dee fii Sénégal koo xam si nit ñi jàpp nañu ñu bari jàpp nañu lu mu wax rek ci googu fànn dëgg la ndekete moom loolu réer na ko ci nii nu rafet la ba tax ma bëgg koo bàyyiloo nit ñi nag dañ ko dul nangu moom ba noppi nag indi nag ay misaal yoo xam ne misaal yu xaw a suufee la nag wax dëgg yàlla ci boroomum xel sax misaal yu suufee ci ay nañ seddoo julli géeg ak fasaale nit ki lu baax lu mu def fasaale ci ay nit ñaanal leen ci suñu borom mën na koo nangu ndax ñu ngi nii di ajal doomu aadama wala di ko umraal muy jot yool ba loolu li ci dikk ci ay ahadis da dul jeex daal moom kéemaan la. bul fàtte abonné bës koros bu ndaw bi ngir vidéo bu ñuy dugal nga mën see jot jërëjëf.